asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu yéen ñépp, kenn ku nekk ci turam ak santam. maa ngi jiital ci sama nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. maa ngi koy kañ lool, di ko sant, di ko gërëm, di ko massawu fu ma toll ci coono yi jamono ji nga xam ne moom la maaseel, ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoom la séqal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. maa ngi leen di gërëm bu baax yéen ñépp ñi ngeen xam ne jot naa seeni yóbbante ak seeni kàddu. yégee naa ci ne seenub jaam laa, yéen ñi nga xam ne yéenay taalubéy borom Tuubaa yi, te am ci man sañ-sañ boo xam ne àgg na ci mënatuma tànnal sama bopp dara lu dul loola jubu leen. kon loolu maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. moom wax ji dafa nekk loo xam ne dama yaakaar ni ñun dañoo desee xam sunu bopp, desee xam ki nu am, desee xam nu nuy jàngatee sunu kilifa gii nu am muy Cheikhul Khadim mii nu yàlla jox. mu gane ci àddina ci réew moo xam ne boo fi indi woon ay archéologue ñuy seet di jàng histoire réew moomu, doo xam ban site nga leen di yóbbu. ndax vestige yu tax ay archéologue mën a fanaan Sénégal yàlla dogalu ko. sama mbokk di sama xarit di bëgg Saaliw Xelkom am na sax luñ fi tàmbali woon ci wàllu mboor, waaye dinaa ci dikkaat ak yow, dinaa la tontu. sunu réew dafay réew moo xam ne wax dëgg yàlla bu richesse doon am ci réew mi ay nit rekk la mën a doon. ay nit ñoom la mën a doon, waaye réew mi yàggu gu tax ñuy wax naa réew mi buñ doon lim civilisation ancienne yi, di lim nit ñi nga xam ne marqué nañu histoire monde bi, dinañu leen ci lim. il y a 800 ans, il y a 1100, 1500 ans, etc. réew mi diine daf fee tàbbi sagal ñu lool, dimbali ñu lool, jullit ñi nangu ko, ñu dëkk fi ci jàmm. mu nekk réew moo xam ne lu fi waay indi ci lu baax rekk yàlla dogal na mu fekk fi nit ñu mën a naatal baax boobu. looloo tax bi lislaam duggee tekruur ba tasaaroo ba ñépp jot ci, mu mën a yaatu, te yaatu boobu ànd ak jàmm ju ñu man di nettali ba tey jii. waaye lislaam ji Màkka la jóge ñëw fi, nitu penku yi ñoo ko fi indee gannaaw bi empire du Ghana tojee. loolu moom mooy li am. bim fi duggee tariqa yi topp ci, li ci ëpp ñu jaare gànnaar dugg fi
muy xaadir muy tiijaan mu nekk tariqa yoo xam ne benn bi mageen na bi ci des lu yàgga yàgga yàgg ndax Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mu jiitu ba noppi Cheikh Ahmad Tijaani yi topp ci te essentiellement ñaari tariqa yooyu rek ñoo nekk Sénégal donte tariqa yi ci kaw suuf nag ëpp na juróom fukk waaye yii moom la ñu yàlla xéewale mu am ay famille yoo xam ne jàng alquran ak jàngale ko rek ndax ci waa penku yi lañu dañu fee établiru nekk nag sous l'autorité des damel des teeñ etc. waaye li ñu yor yépp nag daa am fu mu jóge rek ñu yoree ko yorin woo xam ne it yorin wu rafet la ba mel ni ñoo ko moom sëriñ bi nga xam ni 1853 yàlla dogal na mu gane àddina ci Mbàkke Bawal day jëmm ju yàlla setal ndax suuf si mu ganee àddina maama ma ko sanc damel dogal ko ndax sëriñ si jëngu ci kaw doomi buur yi moom mu dox ci ay tànk yu rafet ba sun boroom def mu sedd guy mu ganee fa àddina lenn ci ndawam it mu dundee ko Poroxaan nganuk àddina ga cellte ga ak li ñuy wax signe annonciateur yi te mu bokk ci ñëwu Cheikh Oumar boobu yooyu yépp wane na ne rek gan gu rëy a ngi ñëw mu nekk koo xam ne ab taalubeem bu baax bu ñuy wax Cheikh Mouhamadul Bachir moo bind ne ci ak ndawam rek bi mu nangootu la tëdd ci lalu wëy juram booba bu doon ñun ñii rek dañuy wax ni daa toll ci fer am soow muy toog ci der bi nga xam ne nangootul ñu teg ko ci lalu wëy juram wi mu mel noo xam ne ña ko doon yor ci ak ndaw ku ko ci boot aw ci mbedd moo xam ne ay nit dañ fay fo day féqatu di baj-baju di yëngu ba ñu xam ne kii aw ci mo aw yor ko rek aw ci mbedd mu ñuy foowee képp nangu ko ba ñu tàmbali di ci réaction yooyu ñu di tiit ndax kii amewut gaaf ndax miinuñu lu mel noonu waaye ka xam Sëriñ Tuubaa dëgg ca njëlbéen di way juram wu jigéen woowu di soxna Mariama Buso daanaka coono moo ko taxa teel a wàccub liggéey ndax koo xam ne li mu yendoo ci coono di ko toggoo ci ay liggéeyu kër da koy boole bu guddee muy jaamu yàlla yoo xam ne góor yàlla yu mag ya ñoo ko daan def kooka moo xam kii ñuy wax ne doomam la mu def ak moom ay kéemaan yu rëy mu noppi suturaal ko nunguuta wax doomam ji lim làmboo ba ñu dugal ko nag ci jàngu bi mu tàmbalee jàng bi mu tàmbalee jàng rek ki koy jàngal nekk nit koo xam ne ku amee aw tàngoor la te bañ ku koy laaj ak a laajaat muy seen sëriñ bu baax boobu di sëriñ Mor Anta Sali ñoom
moom ci kersaam su jàngee bindam ba mokkal day ñi mu bokkal daara ji da leen di jàngalaat ngir bañ way juram wi tàngoor woowu ak bañ laajaate bi muy gaawtu moom di leen dimbali. bu ñu jàngee ba noppi war a dem fowi ndax gone faw mu fo mu dem beruwaat jël ay téereem di jàng. mu teel a ñàkk nag wayjur wu jigéen ak ni wayjur wu jigéen mel ci doom te bari lewu ko. sëriñ boobu ci boppam ci ndawam ci xereñe nga xam ne fukki at yi sax ak nangam matut moom màndargaal bërëbu wayjuram woowu ci xel ma ba biñ koy wëraat ba jëmmi jamono ñu mën a xam ne fii la. ñu dox diir bu gàtt xam ne kii ak bëggam xam-xam ak bëggam mbind ak diine jéggi na dayo ba ñi mu nekkal di ko seetlu ñooñu ñooy wëlbatiku naa ko téere sàngam de dafa rëy te nga nu ko woyal. mooy téere yi daa jàngale fiq di jàngale tawxiid di jàngale tasawuf mu di ko woy muy gàtt tey leer tey ëmb maanaa yi ba way juram di jàngale téere yooyu moom Cheikhul Xadim. way juram wi nga xam ni moo xam ni kii kéemaan la ci biir ndaw ñi mu yor moo ko jox wirdul xaadir ci fukki at ak ñaar ndax ci njaboot googu mu gane àddina ay xaadir lañu. ba way juram nag wàccub liggéey bi way juram wàcceeb liggéey magul ci doom yi waaye nag ku ne xam nañ fa sa daraja tollu. ay wëllërey way juram digal ko loo xam ne kat jàpp nañ ne mooy la gën mooy nag mu dem ci ron buur yi toog fa ngir am jàmm ngir mën di liggéeyam bi nga xam ne moom la way juram yu yoroon. ci la posé nag acte boo xam ne conventionnellement bokkul ak la daan am. mën a jot ci buur yi képp sëriñ bu ko mas a def la nga bëgg danga ko am waaye it ndax loola lépp dana dëppoo ak sa diine moom da koo teel a lànk. bu ko way juram wasaana yónni ci buur yi daana dem waaye bu demee bu waxee liñ ko yónni rek day sëgg du ci boole benn baat masuleen a may kanam raglu ci ñoom ba nga xam ne Lat Joor waxoon na ne kii ku dëgër lay doon ci noot buuru àddina yi. kon acte majeur bi sëriñ bi jëkk a posé waxuma sax bi ko mag ñi woowee ne ko jegesil di ko woo ak a woowaat te mu xamal leen ni fii baax na bu ngeen waxee dinaa leen dégg ci ay tegginam ci bañ a jéggat rek nit jéggat mbindeef kepp mu taxaw xamal leen ne leen yii dinaa ko soxla te fii laa koy wutee mooy dinaa soxla ku ma wottu te ci yàlla laa koy wutee dinaa soxla xam-xam dinaa soxla woo diine dinaa ko boole ak ragal yàlla dinaa wakiirlu loolu lépp nag ci yàlla laa koy def su ma amee lu ma naqari yàlla laa koy diis su ma amee soxla yàlla ci boppam laa koy wax waxtu wa ko xam ne nag moom lay soob mu fajal ma sama aajo
loolu bu ko neexee bu ko gëddee mu gaaw, bu ko neexee yéexal ko, ci moom rekk lay aju. fu ngeen ma jëme yéen ci ñoo xam ne mooy buuru àddina yi, sëñ Tuubaa moo leen jëkk a tudde ay incapable, xamal leen ne leen ñooñu duñu dara, ñooñu mënaluñ sax seen bopp dara, ña nga xam ne ñoo ne ci seen ron mënaluñ leen dara. ba noppi teg ca ne leen ñoom seeni barab ay laltuy iblis la, laltuy seytaane yàlla. duma jaxasoo ak ñoom, ndax la koy waral mooy wayadik bëgg àddina ak wayadik bëgg xoy-xoyu àddina yii. loolu day mënumaa yóbbe jaxasoo ak buur. loolu nag cet acte majeur la moo jëkk a marqué particularité Cheikhul Khadim ci biir doxalinu réew mii nga xam ne mi ngi ñëw te juddoogul, te moom la ñuy wax Sénégal. mu am nag ñu mu àndal ñoo xam ne way juróom walañ àndaloon di fa jàng. mu dem tuuti am ndigal ci boroomam. yonent bi ñëw ne ko, am nga ndigal ci wax ne yow ab làqukaay nga, ab muccukaay nga, ab wéeruwaay nga. ku dugg ci sange si nga doon dana mucc àddina, dana mucc àllaaxira. mbiram dana yëwen àddina, mbiram dana yëwen àllaaxira. loolu yonent bi moo ko wax Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa woote, mag ñi tàmbali di jébbulu ci moom. ñu dem ba jëmmi jamono, beneen murit ñëw ci moom ne ko, man de yàllaa ma yebal ci yow, moom laay wut si fii, moo ma xamal ni fii mi ngi fi. murit boobu di Cheikh Ibrahima Fall ñëw. bi mu ñëwee jéemu ta jàng benn araf bu dul futtiku takk ndiggam ba mu dëgër, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. mag ñépp àndandoo boole xiif ak mar ak wéet ak tumuranke ak noppi ak néewi nelaw ak ñàkk sax luñ jëfandikoo, ba noppi boole kook liggéey bi nga xam ne sëñ bi moo leen ne dingeen ko def. ñooñu ñoo ànd ak sëriñ bi. mu metti lool, ndax booba ku daa ñëw kër buur ngay jóge doonoon fab dag, walla nga jóge ci taalub jàngu doonoon fa kuy sàkku xam-xam. ñu ne kii kenn xamul li mu woote, ndax mi ngi fay taali jàngu yi. ndax kat am na ñu jóge ci taalu jàngu yi dem fa di liggéey. am na ñoo xam ne ay daggi buur lañu woon, jóge ci kër buur yi dem fa. ñépp di ay ndaw, di ay boroomi kàttan. ñu dencoon soxna, seeni bokk tas sëy ya nangu seeni soxna. ñii ñu lakk seen kër bëccëg, ñii ñu lakk seeni dàgga, toroxal leen. am na ci ñoo xam ne dañ leen a dóor ba ñu dee, ñoom jotu ñoo fekkee sax mbir mi. lépp xew na fi, te ci biiru bokk rekk la daa amee. waaye ku mës a ñëw ci condition yooyu, sëriñ bi ne la muñal. murit yi ak murit jébbalu, sukk jébbalu àddina ak alaaxira,
daa mel ni sart ba ca tege sax mooy muñ. ñuy muñ rekk. sunuy maam murit ya seeni ndey ya lañ daan xas naan ñoom dañoo jur ñu bon. Seex Ibra mii ngeen di taggee daabay maam say njaay. daaba kay aw fas lay doon mbaa mbaam, ndax kat dañ doon wax ne Seynabu Njaay kat a jural Moodu Mbàkke mi mbaam. loolu rekk mooy li fi jot a jaar, metti lool. waaye nag fii nag mooy jaar-jaar bi war, ndax nag sëriñ bee indi lu ñu xamul, moo indi lu ñu miinul. moo ne sax de am nañu ko bind ay leetar di ko laaj ci lan nga ne. mu ne leen maa ngi ci diggante yaari laafi sariyatul islaam ak xaqiiqa. sariya téere yi indi nañu ko, xaqiiqa maa ngi ca lawxul mahfuuz. te loola day ku fa jotewul gisoo ko, lu dul jëlee ndigal ci ki ko fa jote du la ko mën a may. murid yi nii lañu àndee ak sëriñ bi. waaye ñoom seen sëriñ bi ñu àndal ba mu jógee, werd yi ko jiitu woon, ndax moom dafa jóg rekk ne ci rasulullahi lay dem sallallahu alayhi wa sallam. waaye rasulullahi am nay gaay, ndax moom nekkoon na ci kaw suuf am ay saaba yooyu ay taabixiin topp ci, ñuy dem di dem ba xutbu yi feeñ. aqtaab yooyu nag li ñuy bari ku jug jëm ci yonent bi fàww di nga daje ak ñoom. te sëriñ bi de ki ko ci gën a jege mooy Cheikh Ahmed Tijani, ndax wax nañ ne 1815 la fi jóge su ma juumul. sëriñ Tuubaa wax ne bim ne bëreet moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani la jëkk a jël wérdam. wax ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani feeñu na ko, gërëm na ko, wanale na ko ak ku tedd ki. kon sëriñ Tuubaa xalifa la min xulafaa'i Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. mu dem moom sëriñ Tuubaa ci Cheikh Ahmed Tijani, liggéeyal ko ci tariqaam bi mu gërëm ko. kon sëriñ Tuubaa xalifa la min xulafaa'i Sayid Cheikh Ahmed Tijani. kon amul benn murit boo xam ne am na lu muy rendre compte kenn ci wax ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ndax droit bu waay jàpp ne am nga ko ci ak loo jàpp ne moo la ko ci may, moo ko ci may murit bii di taalube sëñ Tuubaa. moom sëriñ bi mu yor wird wi di ko joxe ba tey jii. képp ku sukk jébul di murit dëkk Tuubaa wala di taalube sëñ Bàmba, boo bëggoon wirdub xaadir doo génn Tuubaa. loolu itam moo tax amul benn murit buy rendre compte kenn ci diggante sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ahmed Tijani. maslaa bi baax na, rafet na, waaye Sayid Cheikh Ahmed Tijani dañ cee séddu bu wér. ku ci bëgg wirdu Tijaan Tuubaa nga koy ñaani jee, kum ci neex rekk Tuubaa nga koy laaji jee. sañ nga ko bu wér, ndax lu wér a fa nekk. loolu moo dox sunu diggante ak Chazali. loolu moo tax bépp wird boo xam ne mi ngi fii aqtaab yi yoroon ko, sëriñ bi am ci sañ-sañ bu wér. waaye sëriñ bi ñooñu ñoo ko gërëm, ñooñu ñoo ko jox ijaaza, jox ko ci ndigal mu di ko joxe. kon taalube Bamba bu wax ci Sayid Cheikh Ahmed Tijani, kon taalube Bamba bu wax ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, bàyyi leen jàmbur, ci sëriñam rekk la wax. sañ na ko bu wér nag, ndax rapport yii nag moo dox diggante sëñ Tuubaa ak ñooñu. silsila la bu gaaw bu jege. tey ku ci sëriñu murit jox wirdub Tijaan,
sa silsila gaaw na, jege na, wér na, ndax sëñ Tuubaa jokkoo na ak ñooñu la wax ne ñoo ko gërëm, waxul ne seeni xalifa ñoo ko gërëm. lii mooy li am te sëñ Tuubaa ko bind. ku mu neex man ngaa weddi mbindum sëñ Tuubaa, loolu man sama yoon nekku ci. loolu mooy li am. gannaaw lii nag sëriñ bi ñooñu gërëm ko, borom ngir yépp gërëm ko, mu tànnal ñu ci wàllu aqida imaam Ashari ne ñun xam-xamu tawxiid nañ ko jàngee ci imaam Ashari. tànnal ñu ci wàllu fiq imaam Malik ne nañu bokk ci ngiram nañu koy jëfe. waaye Ibn Anbal gërëm na ko. sëñ Tuubaa ko bind. sëriñ Tuubaa moo bind ne ñeenti ñooñu nga xam ne ñoo yor ngir yi gërëm nañu ko. kon kenn ku ci ne ngir ma nga ne di ko jëfe, yëgal ne ngir moomu sëñ Tuubaa ca la bokk. sañ na ko bu wér, sañ naa jàngale loolu. mu des ñan ñi gën a sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xulafaawu arba. Seydina Ali gërëm na sëñ Tuubaa. Seydina Usmaan gërëm na sëñ Tuubaa. Seydina Omar gërëm na sëñ Tuubaa. Abu Bakrin Siddiq gërëm na sëñ Tuubaa. sëñ bi woy na leen woy yu neex ci xasida yi ci ndigalu yonent bi. loolu xasida yépp andi na ko, muy jës bu, muy mooy bu, muy muqaddamaat, fu ne yaa ngi dégg mu leen di tudd. Abu Bakrin Siddiq zu sidqi wal wafa, rafiqu nabiyul Mustafa xaanam bo, Abu Xafsinil Faaruq, Abu Sibtayil Muxtaar, yooyu yépp nga dégg mu di ko wax. ayaa xaadimal muxtaar, ayaa allah ay asaba rasulallahi inni xadimuhu. kuy weddi loolu. sëñ bi nee na saabay rasuul yi mooy seen jëwrin. ñooñu gërëm nañu ko. kon diggam ak yonent bi dong nga fi des, moo leer. kon sëñ bi nag léegi am na sañ-sañu jot ci yonent bi nag léegi, ndax ña nga xam ne ñoo ko waroon a baare ndax jaaru fa ci ay teggin, ñooñu ñépp gërëm nañu ko ba ubbil ko. muy xaadimu rasuul. sëñ bi xësid ak midaadi nga xam ne man yuuti rasula faqad ata allah la ko sëñ Tuubaa tëggee. képp ku ànd ak yonent bi la yàlla wax ànd nga ak man yàlla, ndax yonent bi mooy ñëw ak yàlla. ca la waxee talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallahi rabbi wa rajalam yu xayya bi. yonent bi moo sàkkul sëriñ Tuubaa ci yàlla loo xam ne fawqe na njortu sëriñ bi. ci lan? diggante ànd ak rasulullahi ak ànd ak yàlla. ànd ak rasulullahi muy impliqué ne ànd nga ak yàlla. kon sëñ Tuubaa li mu doon xaadimu rasul nekk ci kanam bindeef yi, ku dul rasulullahi nekkoo ci kanamam. moom la jàkkaar lool. moom la jàkkaar lool di jëwrinam. ñi ci des nekk ci gannaawam, ndax day jaar di jàll ba ëgsi ci doon jëwrin ci. te képp koo xam ne jaamub yàlla nga, boo xamee li Abdullahi di impliqué, yëgal ne yàlla ci màggam allahu subhanahu wa taala mbooleem turam yépp daje nañu ci Abdullahi ci doon abduy ñooñu. sëñ bi abdurrahman la, abdurrahim la, abdul malik, abdul quddus, ba abdu yépp jeex ba ci sabooru, ba wu ci benn melow yàlla boo xam ne sëñ Tuubaa jaamuwu ko ca ci tedd nga am. kon sëriñ bi mooy dëgg-dëgg jaamu yàlla bu mat sëkk. léegi nag ñu wax la ne sëriñ bi nee na ku yàlla bind maa la tiim. loolu du mën a am mukk te sëñ Tuubaa mook rasulullahi doonuñu jenn jëmm, ndax rasulullahi moo tiim ku yàlla bind. te sëriñ Tuubaa nee na aqsamtu billahi inni li nabi abadan. sëriñ bi
mooy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba seen jëmm yi doon benn. amoon ak wuute nun ba léegi comprendre ruñ ne duñu wax yàlla fii yonent bi fii sëñ Touba fii kenn du ko wax. boo xesee ba ne sëñ Touba ki xam-xam na ne rasulullahi ngay wax, ki xam-xam na ne yàlla ngay wax. loolu mooy li am. kon lépp lu ñu wax ne sëriñ Touba moom lañ ko teg ci kaw ngir màggalee ko ngir yëkkati ko, la ko may mooy doon rasulullahi. muy koo xam ne doctrinam dafa daj ñépp, ndax sëriñ bi masta xàjjale, sëriñ bi masta bennale déedéet. sëriñ bi dafa xam yonent bi, xam na ne yonent bi ku napp ci njaboot la, ndax bi mu demee bay waaj a wàccub liggéey ba yàlla ne ko lan la, dane ko ummati. sëriñ bi lu mës a liggéeyal yàlla versé na ko ci ummatu rasulullahi ngir rasulullahi bég. am na nag ñoo xam ne loo bëgg ci ñoom rek naxal seen njaboot, moo tax ka jàpp ne bokkul ci njaboot gi, ka jàpp ne xamul li taxoon sëñ Touba di liggéey, kooku xamul li xew, xamul ne moom rekk moo taxoon sëñ Touba di liggéey, xamul ne moom rekk moo taxoon sëñ Touba di sonn. ngir kat moom mii bokk ci njabootu yonent bi, fawu sëñ Touba bégal yonent bi, dalalee xelam lu tax koo kii mën a am texeb tey, mën a am texe ëllëg. sëriñ bi ak bëggam ci yàlla sunu borom, moom mi ne diineem mooy bëgg yàlla. sëriñ bi ak bëggam ci yonent bi, daxaani li ixdaami nabi xubbu zaatihi, daxaani ila madxi nabi xubbu zaatihi. way yi ma koy woy bëgguma ci dara lu dul bëgg gi ma ko bëgg, liggéeyal bi ma koy liggéey bëgguma ci dara lu dul bëgg gi ma ko bëgg. waaye sun borom mi nga xam ne mooy maye, te bu la mayee lim lay may li muy rëy ci yow du dara ci moom, moo lay wax ko. moo tax léeg-léeg sëñ bi jël xalimaam wax ni kiy bind araf yii moo féete kaw yonent yi. bu jeexee mu ne wallahu ala ma naqulu wakilun. dafa am loo xam ne sëñ Touba seereelu ko mbindéef, yàlla mi ko defal képp la ko seereel. lan moo tax am murit sañu la tudd benn sëriñ ba bu ko tuddee nit ñi dal ci kawam ba mu mel ni dafa war a wëlbatiku di jéggalu ak di sonn ak ñu koy xas ak a saaga ak a wax lu bon, te ñooña di kilifa yoo xam ne ñu gërëm sëriñ bi lañu. loolu ñàkk xam-xam la. li alquran wax Isa ibn Maryam, déggaguma benn catholique bu wax jullit ñi ne leen dangeen a war a jéggalu Isa ibn Maryam wala ak njabootam, ndax yàlla nee na yéen a wax ni Isa doomu yàlla la, Maryam ndey yàlla la, te ñoom dañuy lekk di naan di def la ca gannaaw. yonent yépp ay yonent lañ yoo xam ne ñoom ak seeni mission ñu ngi ci biir yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. aqtaabi yépp ak seeni mission ñu ngi ci biir Sayid Cheikh Ahmad At-Tijani. aqtaabi yépp laa wax ak seeni mission, ndax xatmiya bi moo ko may loolu. c'est des cycles qui s'ouvrent et qui se referment par le premier qui est le dernier en général. Sëriñ Tuubaa nag yàlla wàcce ko mu wax ne bu leen ma catégoriser fenn, bu leen ma boole ci ñenn, bu leen ma lim ci ñenn. jëfam yépp ak waxam yépp méngoo ak koo xam ne gisuñu lu dul mu seey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeex ci moom takk. munoo ne sëñ bi
gannaaw yàlla ak yonent bi boo ko masaana wax sëñ bi ne la dooma fa fekk bu yàlla ak yonent bi wéyee wéy naa. kenn daawu ko wax fi kanam sëñ bi muy jëmm joo xam ni fit wi ci zahir ak état d'âme yi mu daan nekk sëriñ bi farlu gi cet gi wicc yaram wu rafet wi nga xam ni li mu daj ci ay coono ak ñi mu àndaloon li ñu ko teg lépp genn légét walla benn màndarga ci yàppu yaramam wuy wone ne sëriñ bii am na ko am fitu laal ko sax amul. muy koo xam ni bu waxtu julli jotee mu jàpp sol mbub mu yees julli ji sottee koo gët bu neex bu waxtu julli jotee rekk waxtu wi da koy waaj ci njàpp mu yees peq la koy defee ak ci mbub mu yees peq. sëñ bi lim sol tisbaar du ko sol tàkkusaan lim sol tàkkusaan du ko jullee timis li muy jullee timis du ko jullee gee. sëriñ bi nekkoon koo xam ne yam daa jëfandikoo boo ko xamee xam ni nit ku civilisé la woon ku set wicc. ndab yi ndabul porcelaine ci ndabi sëñ bi laa ko gis man ak gët yu cher ya parfum yu cher ya mu daan jël di ko sotti ci xasida yi di ko sotti ci alquran ngir màggal ko ngir bëgg ko ak wéet gim daa wéet ak boroomam ak daw gim daa daw nit ñi. sëriñ bi ak taaru yaram wi ak taaru jëmm ji sëriñ bi ak tedd ngaam ji ak kàddu gu neex gi. mag ñi yàllaa leen nattu ndeysaan buñ ko masaana gis du ñoom sago lee tax binduñu ci moom ba xottiku ndax doo ko gëme waaye sëriñ Tuubaa wax dëgg yàlla képp koo xam ne waxtaan nga ci moom ba àggal benn nit jóge fa di dem ak xol bu tàng échec nga. képp koo xam ne waxtaan nga ci sëriñ Tuubaa ba àggal benn nit mer échec nga. sëñ Tuubaa buñ koy waxtaanee jullit bu nekk ci kaw suuf war ngaa bég war ngaa yëg ni kii ñuy waxtaanee sagub yonent bi la soppeem la ab liggéeykatam la. loolu nag moo tax ñu doon xeex boobaak léegi ngir lu bari nit ñi bàyyi ko lu bari nit ñi fàtte ko bàyyi certains discours provocateurs bàyyi certains discours agressifs parce que amul njariñ. jamono dox na ba tey ndaw ñi yépp fi mu toll nii ñuy daje ci réseaux sociaux yi ñii di murit ñii di tiijaan ñii di xaadir ñu xaritoo ñu àndandoo ñuy bokkoo di kaf di ree ba kenn mënatuñoo tàggale fi mu ne ku tàngal xolu kenn rek ñi ci des ñépp mer. ñu ciy dox nag ay jéego di ci wax waaye nag nit ñi ñu ngi def ay effort. Gana waxam gënoon na fee ñagas gën fee dëgër waaye Gana a mis de l'eau dans son vin. wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne war nañu leen a fegu leen ndax ay seytaane lañu. ñu ngi ci sunu biir créer fukki compte Facebook ak juróom-ñaar di dagg ay vidéo yu yàgg di ko dugalaat. Gana vidéo bii 2018 la. wax dëgg yàlla Gana ba mu defee vidéo bi ak léegi xam ngeen ni 2019 jaar na fi ñu ngi 2020 te 2019 ak léegi def nañ fi ay discours yoo xam ne ci wàllu boo bennale ak boole mbooloo mi ak fexe ba ñépp juboo Gana dégg na ko te jëfe na ko. Serigne Saliou Samb dégg na ko te jëfe na ko. Ablaye Diop Bichri dégg na ko te jëfe na ko. kon ñiy jëli yu yàgg ya nga xam ne kat moom lañ bëgg ñépp àndandoo fàtte ñooñu ñooy seytaane yi
ñooñu ñooy jaxasekat yi, ñooñu ñooy yàqkat yi. Gana bi mu demee quartier général jéggalu na ñépp, wax ju rafet. kon nag nañu xam ne li weesu jeex na. li ñagasoon lépp dañuy ñaan sunu boroom mu def tawféex ba ci kanam dootul am. waaye bu ñu foowee mukk sunu bopp ba ku warta dugg ci sunu diggante dugg ci, ku ci warta wax ci, ku ci warta def ci. te seytaane fu sew rekk lay dugg. bu leen nag mere saalum bi, ndax foofu sax laay tëjee. saalum yi dañoo bëgg xeex, ay nit ñu baax lañu, waaye ñoom ndeysaan dañoo bëggub xeex. saalum yi ñu xam turu yàlla lañu, ñu xam asraar lañu, waaye dañuy xeex rek. waaw yooyu baaxul. gisuñu lu muy dolli nit ñi. nañu gën a xam ne li ñu baaxle moom lañu war a séddoo. moo tax gis nga mag ñi ndeysaan seen way ndare yu bari lakk nañu ko. yenn yi dañ koo mokkaloon, yenn yi ñu bindee ko bind bu safaanu ba nga xam ne buñ fi jógee kenn du ko mën a jëfandikoo, ndax loolu rekk lañ ciy bañ. am na ci mag ñi li ñuy yor loo xam ne xam-xam rekk ay tax ñu yor ko, xam-xam rekk mooy tax ñu yor ko, waaye doyewuñu ko dara, ndax duñu dóor duñu fayu. képp koo xam ne yaa ngi yor ëpp kurus di liggéey turu yàlla te ci sa biir xol am nga yéene kenn tooñ la te mënuloo koo muñ, wallaahi doo am lijaaba. dangay sonn rek, dangay kacci ba dee, doo am dara, tus doo ko am. kuy liggéey turu yàlla ku ne yaa ngi woo buur boo xam ne du la wuy si mukk, ci kaw nga bëgg nag jël doole jim lay jox di noggatuk njabootam. waxuma la jullit, waaye menn mbindeef moo xam ne ku yor ab kurus di tudd yàlla war naa xalaata lor mbindeef boobu rekk. la mu war a gën a saxal kon mooy istixfaar ba keroog yàlla di raxas xolam ba mu set wicc. turu yàlla du loo xam ne ku ko yor rekk war ngaa yor yenn xol yi. moo tax way ndare yi bari na de, tur yi bari na, ñiy liggéey ñiy sikkar ak ñoo bari, foo leen fekk moom la ñuy waxtaane, waaye kenn ci ñoom mënta wax yàlla lu mu def. dangeen defe ne yàlla moom bindeefam yi dana leen wàccee noonu rek, yéen ay ca rek lu leen neex rek def te dal, du ko def. gis nga tubaab yii ak yéefar yii ak yenn niti àddina yii nga xam ne léeg-léeg ñu am lu jëflanteeg ñoom ci mel ni ku leen di bëgg a jaay doole wala ku leen di bëgg a toroxal wala yooyu. neexul yàlla de. kenn ci ñun sañ te génn ci mbedd mi fekk am xar mu taxaw rek nga rendi ko di ko fees, bu la fa boroomam fekkee dootoo ko dolli. nanu wattandiku yàlla ci mbindeefam yii, nanu yéene lu baax te di ko ñaan. boo deb sëriñ di ñaan te la ngay ñaanal nit ki yéene woo ko sa bopp, mën na la waat ne du dal, mën na la waat ne du dem fenn. boo ko yéenewul sa bopp moom kooka du ko gis. loolu moom mooy li wér. murid yi nag sëriñ Tuubaa seen yaakaari teeg ëllëg ji waxoon na leen ne bu leen tooñ te bu leen fayu mukk ab tooñ. daldi ne li tax ma digal leen ko mooy dama cee jaar ba jàll. nee na buñ leen tooñee ngeen muñ ko, yàlla dina leen fay muñ gi, fayul leen tooñ bi. waaye yéen bu leen tooñ, bu leen fayu ab tooñ. waxoon na itam ni ndax bëgg ngeen tul, ñu ne waaw. mu defe ne lu ñuy bind la. mu ne bul yéene kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul def kenn lu bon. ne su ko defee lu la waay yéene wala mu wax la ko wala mu def la ko ca waaja rekk. loolu nag ndigalu sëriñ bi la, nan ko gën a fonk. nanu xam ki nu am te xam ni ñu koy waxtaane,
xam fi ñuy jaareeg nit ñi ba sëñ Tuubaa leer ci seeni bopp, donte du koo xam ne nag mën naa leer ci bopp kenn, waaye nag maanaam ku tol ni sëñ Tuubaa, ku xéewalee ni sëñ Tuubaa, ku neexee ni sëñ Tuubaa, nga di ko jàngale te njàng mi am ci bopp yoo xam ne mënu faa dugg, war ngaa seetaat sa pédagogie bu baax a baax a baax. loolu moom balaa kenn naan la wax nga ma lu ma naqari wala def nga ma ko, dangaa war a seetaat sa pédagogie. Pourquoi mon message ne passe pas? Man Ceddo Murid Saadix, man du ma sëriñ daara de jànguma ba yëy téere yi, waaye nag pédagogie ak xam-xam boo xam ne leer na la ndax dund nga ko, ni nga koy fexee ba nit ki man koo dékku jariñoo ko, dafay am solo lool. baat bu ne daa am teneur. booy waxtaan baat bu ne dafa am teneur. baat bu ci ne dee ko teg fa nga ko war a teg. am na ci nettali yoo xam ne fii ñuy toll nii ci jamono, wax dëgg yàlla bàyyi ko mooy ëpp solo fuuf, ëpp njëriñ. ba ci biir murit gi fi mu ne ci biir bàmba ji dangay wax ba noppi gone yi di la ree, ndax li ngay wax amalu leen benn njariñ. lay tax nag mooy nit ñi xam-xam lañu bëgg, nit ñi lu leer lañu bëgg, nit ñi fon mën a teg seen tànk lañu bëgg. nit ñi dañoo bëgg ku leen wax loo xam ne boo ci noppee duñ yem ci yéemu sëriñ bi, dan naan nag kon nii mooy yoon wi. mag ñi ànduñu woon ak sëriñ bi di ko yéem rekk. mag ñi bañ jógee ñëw ci moom moo leen jëkk a xamal ne man ci yàlla laa leen jëme, doyewuma leen dara, seeni alal doyewuma ko dara. sëriñ bi àndoon ak maam Cerno Ibra Faati nuy wër lu nu fayee téere naar ba, ak sëriñ biñ daan jalal ay alal ci rombi jaan yi, du ko faale, ñoo yem képp. sëriñ Tuubaa bëggalul kenn dara, bëggul kenn, lijjantiwul kenn kudul yàlla ak yonent bi. ku ko topp na nga xam ne ci yàlla la jëme. nu ngeen di àndee mooy fexeel ba jàng xam-xamu tawxiid ba xam yàlla, aqida na nga ci am bu wér, laajte ba xam nan ngay jàppee sa borom. soo ko defee ba ñu jàngal la ko ba mu dugg ci sa bopp, jàngal sa diine, fexe nooy mën a jëfee sa diine sa kem kattan. su ko defee yaa ngi ci tefes gi, buñ la bëmaxee rek nga mën a dem. wala bu fekkee dangay dox ndànk-ndànk ba géej gi yem la fii ba nga nuur, loolu yaa ko xam. loolu mooy yoonu sëñ Tuubaa, mooy moom dina fexe ba lépp loo xam ne yaa ngi koy xam ak di ko jëfe, yàlla rekk mooy tax. loolu nit ñi farata ji mooy nañ jàng tawxiid, nañ jéem a xam yàlla, parce que bari na ci wax yoo xam ne buy choqué nit ki rek dangay xam ne kii xamul yàlla. yàlla kenn réyul ci moom, kenn tollul nenn ci moom, kenn garaawul ci moom, kenn ñàngul ci yàlla. yàlla rekk ay yàlla. yii yu bari na yu bari nit ki da koy wax naan da ngeen di bokkaale, yàlla sax yëgul ne kooku mi ngi wax. loolu mooy wax ji. su ko defee nag du nu xuloo mukk ci ay fi mu ne ni coowal masala yi sax ustaas yee koy waxante ci seen biir, waaye nit ñi xamuñu ko. ay fi nii ngay def ak nii ngay def ak yooyu. nit ñi moom ku leen jàngal diine nu mu gën a simple rek ñu jël. looloo tax sax sëñ Tuubaa tànnal ñu ngiru imam Malik, moo ci gën a digg doomu, gën ca simple. ñépp nekk ci loolu di ci góorgóorlu. mu des nag jëf te yàlla rekk tax, mooy tariqa. mooy nga ànd ak kilifa goo xam ne ci yàlla rekk la la jëme. yitteem yépp mooy fexe ba nga raw, yitteem yépp mooy fexe ba nga mucc, yitteem yépp mooy fexe ba nga am sa boroom. kilifa googu nag murid yi am ko mu jeex takk ci yàlla, jeex takk ci yonent bi. la ca des ci ñoom rekk la, waaye yépp a ngi fi. xéwal yépp a ngi fi, ngànnaay yépp a ngi fi, tawféex jépp a ngi fi, ndimbal lépp a ngi fi. nanu góorgóorlu gën a takkoo ak sëriñ bi, loolooy tax ñu xam. nanu gën a góorgóorlu ci ndigalu sëriñ bi, mooy tax ñu xam. ki xam argument du doon saaga, boo ko waxee benn
fukk ak juróom-ñaar la lay wax ndax xam na. waaye nañu bàyyi mer mi ak coow yi, nañu tàllal sunu xol yi, nan juboo nan bëggante, bun ëmbalante dara denc ko. am na koo xam ne sax mi ngi wax wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, waa jàmbaar tàmbalee wax sëñ Tuubaa ay wax yu garaaw. boo yow kay boo bëggee wax sëñ Tuubaa wax yu bon bu ko tàmbalee salaatu ala nabi du dox rax rasulullah ci boppam dalay mere. nga noonoo nitu yàlla di bëgg ko wax lu bon tàmbalee ko ci salaatu ala nabi. mais loolu la kenn xamul lu mu, kenn xamul lan la. tàmbali ci salaatu ala nabi wala tàmbali ci turu yàlla, wala nga bëgg a wax lu bon ne a'uuzu billahi mina seytaani rajiim. yow kay noppil rek, booy noppi rek seytaane du am yoon ci yow. waaw bëgg a xuloo ne bismillahi rahmaani rahim loolu jaaduwut. nan góorgóorlu te it bàyyi yëf yi ay sëñ bi julli na ci géej géej julliwut ci géej gi, yooyu ay détails yu ñàkk xorom la. sëñ bi daa jël ab deram sànni ko rek ca péelu, xamul woon sax lu ko fay fekk moom. waaye yàlla mi nga xam ne moo may tubaab bi kattan mu defar ab bato muy daw ci géej gi, moo téyel sëñ tubaab ab deram ba mu julli. yàlla nag mënta bëggub yéefar bañ ab jullit, loolu rek la. du ay c'est des détails yi. waaw kuy saaga daal wala ngay xuloo wala ngay wax lu bon bul ubbee turu yàlla. boo tuddee yàlla te muy dëgg ci yow tu passes à autre chose. waaw yàlla na nu yàlla gën a dimbali ba nu mucc ci seytaane si nuy ruuxale. yàlla na nu yàlla gën a dimbali ba nu gën a xemmem lu baax fun toll, gën ko bëgg fun toll, te gën a dox jëm ci. te yàlla musal ñu ci ñàkk, musal ñu ci jot gu bari, musal ñu ci coronavirus ak xol bu am ay virus yu bon. yooyu yëpp baaxul. ñoo ngi leen di jéggalu ci kàddu gu dëgër gi ak yooyu. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ja ngeen jëf.